أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه يا همة الشيخ اعذر لنا بهذا المعذر فلتعطفي بنظرة تأتي لنا بزفر mbokk yi ñu ngi sant yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi taataan ci seen bi ci taxawaay yi nga xam ne ñu ngi ci nekk ak yéen di ci fàttaliwante lu jëm ci suñuy mbiru farata gi nga xam ne mooy weeru koor mu mel ni démb mbokk mi yow mi ñu toppoon di ñu seetaan ñu ngi taxawoon ak yow ci koor yi nga xam ne nii dañ la ko tere yow jullit bi tuddaloon nañ la ko la ca nekkoon ci ayaat yi wax nañ la ko tey jii nag ci ay minutes yi ñuy topp ñu ngi lay fàttali yenn ci ay koor yi nga xam ne ni nag koor yu baax la ndax koor coobarewu la koor yooyu koor la yoo xam ne itam yu bëri tiyaaba la lool sax bi ci njëkk nag ci koor yooyu noonu mooy lu ñu tuddee gunge ñu koy tuddee sittata ayyaam min wala sittatun min ayyaami sawaat mooy nga woor weeru koor yi ba mu jeex nga gunge weeru koor yi lu toll ci juróom-benn fan ci weer yi nga xam ne moom la ñu tuddee xoor yi loolu may tiyaaba ju rëy da ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax képp koo xam ne ni koor na weeru koor yi ba mu jeex mu gunge koor gi juróom-benn fan ñu ne dafay mel ni koor la jamono kon yow mbokk mi dëgg la am na ñu bëri bu koor gi jeexee dañ naan farata gi jeex na ñu koy pare nañ ci ndax kuy gunge la ngay gunge moo ñëw te ñu xam nañ ne weer yi ñuy gunge xam na yoon kon laaj ñu koy wan fii lay jaar ak fee lay jaar moom nañ ko bàyyi mu dem ak boppam rek waaye boo ko gungee juróom-benn fan loolu ay tiyaabu ju rëy da ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax comme ni ñu ko nettalee sànq ñaareel bi ci koor yi nga xam ne ni koor yi bëri tiyaaba la lool moom la ñu tuddee koor bisu arafa koor bisu arafa bu jaay yi nga xam ne dañuy dem Màkka suñu demee ba nekk ci seen fukki fan wala ci juróom-ñeenti fan ci weeru tabaski mais bisu juróom-ñeenti fan ci weeru tabaski ujaaj yi taxaw arafa yi leen ne am na ñu bëri ñu koy defee comme ni ñu koy tuddee ixtilaaful mataaya ñi di ko taxaw tey ñi di ko woor tey ñi di ko woor jour bi ko gaa yi taxawee yooyu mais lu mu ci mën doon daal bis boobu nga woor ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne dafay effacer bàkkaaru at mi passé ak at mi di ñëw nga toog fii yow demoo Màkka taxawoo arafa bis boobu jot rek nga woor ko nee na bis boobu boo ko wooree dafay effacer bàkkaaru ñaari at mi passé ak at mi di ñëw kon lu bëri solo lool ñu julli bi na nga ko boolewaale ci sa programme koor yi bokkaan na ci koor yi nga xam ne ni koor yi bëri tiyaaba la lool sax ñu koy tuddee yow mu Ashura mooy tam xarit su demee ba am fukki fanu tam xarit nga woor ko moom it lu bëri tiyaaba la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na woor bisu Ashura ci de ñu am ñu ne ko yinde sa mbokk ma doon na woor bisu juróom-ñeenteel bi mu ne su fekkente ne dund naa ba déwén danaa woor yow mu Tasu'a waaye yàlla defuloon tawfiq ba mën a dundaat at moom rek moo tax kon nga woor Ashura bokk na ci ëpp tiyaaba ndax it moom it dafay effacer bàkkaaru at mi di ñëw kon nag yow mbokk mi yow mi koy déglu na nga ko bàyyi xel bu baax a baax ci ñu gën a kawe la bokk bi ci topp mooy or benn ñaari bis yi ñuy tuddee altine ak ajuma ci bési bëri tiyaaba la bokk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëri ànd lu mu ko doon woor suñu ko laajaan mu ne jëfi jaam bi ci semaine bi ci ñaari bis yi lañ koy gaaral yàlla mooy bisu alxames ak bisu altine moo tax da ko daan woor lu bare ñu bëri sax aadaal nañ ko seen bopp di ko woor di roy sunna jooju nga xam ne ni mu ngi ko doon def ak mu ngi ko doon taxawee nga xam ne doon na wax ne ñaari bés yooyu mooy bis yi nga xam ne ni si la ñuy gaaral jëfi jaam yi borom bi subhanahu wa taala kon nag su ko defee yow mbokk mi nañ ci bàyyi xel des na yeneen yi ñu ngi ci kanam soo ñu toppee ci suñu yeneen waxtaan bi nga soob na yàlla incha allah dinañ la ci ñëwal benn ak benn wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu